Kipas TV Abonnez pour une vidéo belle. Assalamualaikum mbokk keur AS TV ñu ngi leen di nuyu di leen ziyara bu baaxa baaxa baax di jox kenn ku nekk sa waccu way am contentement ak bekté delu ci wat fi seen émission Allo Coach. Machallah namon nañ leen nekkon ci ay installation voilà seen boutique bi nga xamanteni machallah mom lañ leen jaglel té ci diwanu Thiès donc xawona am ay jafé jafé rek temps bi xawuñu ko may donc taxon nañu xawa def ay vidéo donc def émission gis nañu question yi machallah gis nañ question yi nga xamanteni internet yi ñu koy bay via suñuy commentaire. Mais machallah di len djeglu wat bu baakha baakha baax di len wax rek djot bi la won mais machallah ñu retrouver wat fi tay ak yeen indi len nga xamanteni moy coach as fassene ko poser li nga xamanteni moy question internet yi comme d'habitude ñu ko defé fi ci émission Allo Coach toujours ngeen ci and ak sen doomu nday sen rak Mia donc bala ñuy tambalé question rek dañuy daldi bay coach as mu nuyo waaw coach Mia ñi lay fay bu baakha baax di nuyu mbollem internetu keur as tv waye nak mention spéciale wathies waaw kenn ñew gaay dina me la nga mëna jëlé waaw tay wathies nga diw bëri bi waye mo neex waaw mo ngi neex voilà donc mi ngi nonu depuis bobé ba négené ñi ngi ci nekkon di ci dox donc di ci wax alhamdoulillah rabbil alamin yalla dogal na ni soti na donc daniel brotier lañu jakkar lol ci marché central bi fa la intime femme nek donc digg xolu ci yes lañ ko daj donc machallah yeen ñi nga xamanteni yeena faré bir ci yes don ko jambat depuis bobé légui soxla tu len pour di dem ba Dakar wax deug yalla wala di passer sen commande muy france ci yone bi wala di ngeen ci fay pour nga mën ci jot bu len nexe mën ngeen déplacer wu rek numéro bi nga xamanteni moy numéro intime femme bu Thiès mom lañu officiel non ci ba écran bi ngeen koy gis machallah vraiment content nañ ci wa Thiès voilà mi ngi len wax nak wa Thiès ngeen daw ci gaaw ñeu gisee coach as effectivement donc ñi nga xamanteni dañ doon nek ba Thiès donc di déplacer wu dem ba Dakar donc ça fait l'occasion hein donc coach as tay mu ngi fi massa ci wax len comme ngi fi ngeen daw ci rek ñeu gis ko voilà muy jëlé wat donc ce que defé ñi commencé question bi hein donc ki né na sama soxna bi mu nekké xalé dafa am kuko baramon après muy saigné effectivement dama bëggoon xam ba xam ndax perte na vierge unité ou pas ndax neena bimu ko takke ba legui jëlugo dafa nek en voyage ndaysan xam nan de situation bu inquiétant la nek actuellement ni donc comme lama ci waxone rek la cey delu waxat la virginité pour que nit ñi mën ko comprendre n'est rien d'autre que l'inauguration du sexe par pénétration que ce soit sexe goor que ce soit appareil moy les sexes toy wala et wala comme genre que ce soit mu nek ay baram wala lu ni mel lepp lo xamanteni ni dafa jugge à l'extérieur def la pénétration entrée ci vagin wu jigen lolu daf koy daldi déverger donc nak bu fekke ni daf ko def bi nga xamanteni ci la nekkon xalé surtout mu dem ba nga xamanteni ni saignement amna ci dret amna ci ah lu ñu mëna japp dal à 99,99% moy perte na virginité parce que dem mënu ñu doute baram wax ni perte na sax hyménam kon déjà parce que dret bobu du gën du n'importe quel dret dretu hymen bala ah ba mais comme que nak ndaw si amna le courage expliquer ko waxtan ci ak mom neub ko ko laq ko ko yow mi nga xamanteni yow yaay goor yow yaay am grandeur te xamni du sa faute ndax néna bi muy nek xalé la donc lo koy nangul la comprendre ko ci lolu bobu ñu duggé sen bir neegu sey yeen ñaan ngeen mëna daw ak compréhension d'accord il faut que ñu am niveau de compréhension leg d'accord mais est-ce que ñak gis manam dret bu mu gis bi est-ce que peut-être bu fekkon mënon nañ am yaakar bu fekkon ne gisul won peut-être dret bi est-ce que mënon nañ japp ne ba tay mi ngi ndaw bi wala effectivement wa xam nga sénégal leg problème day am fofu entre comme lima waxon rek ba legui ginné ko wuñu entre l'hymen ak la virginité moy dret bi nga xamné mom moy genn ak virginité bi donc bu fekkon ne dret bi gennul la mom bu fekke jeuker di limi xaar ci jigen moy bu teuddé ak mom mu gis dret la su boba xeyna mënon nañu dundé yaakar ke dret bobu ba légui ma nga fa voilà donc prêtre ak ben baram jigen dretam genn taxul sax wax deug yalla jigen yap d'accord ah yow mi ngi goor bu soob yalla bis bu ko timé bo sey ak mom di nga xamanteni ni wax deug yalla fi dara musu fey jaw deug yalla donc et que pour man lolu moy importance ba toute sincérité waaw communication bi d'accord deuxième question bi ki néna goor bu soxla jabaram goudi yan manifestation la wara def ba jabaram xamni daf ko soxla da am ñuy tos am ñuy ciojju am ñuy tap waaw donc am ñoo xamne lay wok yu fi da bari fem waaw ni jigen ñi di amé ay fem bu ñu soxla seen jëkkeur nonu la itam le goor di amé ay fem bu soxla soxnam amna goor ñoo xamni j'ai envie de toi dañ ko rusa wax de waaw
Non, attends. Des fois, am gour ñoo xam. Dañu sax rouge wax seen soxna ni j'ai envie de toi. Way yow gour nga tak sa soxna mu ñu gisu biir kër. Wa guddi jot na wax deug fa yalla ñun la mi ngi ni yaay borom lew na la dom. Wa lu fa jar ay manifeste de won ni j'ai envie. Tu as envie. Allez vers elle. Wa c'est aussi simple que ça. Jarul manieru de. Jarul ay manieru ko ay bi yok. di dimé rek di fuy fuy ba ko la neexal wa gool gi nak ñomit nak leg leg do la comprendre wa am nga envie dama xar merci manifeste wu amna dafa bëgg laacc rek xam nga jigéñu des fois bu ñu ki wé def sen ciuraay xam nga sëgg sëggu lu ciuraay jabanté mais nga def sa pyjama rek daal di jabanté wa deug deug nak wa gënë ubi sa trois arsenal rek wax deug yalla daal li nga yor daal ya ko bo am nga envie tégal loxo bu réay zéro nga Livraison en cours. Wow, wow. Eh, panya intime famille ango. Lay lay la la. Fi de panya yi dafa mu fanan jam dafa fanan. Fini. Ay ci mi nonu ak ko mon ak koy jim sax nak duñu ben dedet. Nat baangi nonu danaka mi ngi à terme actuellement. Donc gis ngeen ko xamone ngeen ne du ay naxé hein. Voilà donc course mi am ngi nonu mo géré won walu nat bi ay ci zéro arnaque intime femme xamuñu luy arnaque xamuñu luy wuruc mbollem ko fi dougal sa 15 bu soobe yalla di nga jot ci say bagage ay gis ngeen ko bagage mi ngi nonu ni lay dal di mel donc bobu mom prêt à livrer ay ci nat ba matna yow mi nga xamanteni ya ci bëgg bok da ngay dal di dem ci suñu benen compte bi Cœur As TV nga abonné wu fofu ak kot miya ci live yi à partir de 15h mu wax la nan ak naka ngay def beccëk ñaari timir donc 20 jours nga am sa pañe bu yomb